ñi xam image bi moo tax ma tekki masque bi di jégalu président Macky Sall ndax peut-être violé naa fi loi kon kenn ku ne soo tooñee ñu teg la daan rek mën nañu rek sa dig kon maa ngi koy jégalu moom du ma violé loi di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant Serigne Touba Khadim Rasoul di sant Serigne Mountakha Mbacké di sant sama patron bii ma jàngal métier di Bara Ndoye di sant nag mboolem jullit lii loo ma ci laaj dinaa ci tënk rek ñu jàllale message bi parce que combat bi nu porté moom lañ bëgg incha allah mu jàll ñun nag tey la yàlla dogal la ñuy décoré ci social ndax kilifa gi woo nañu te dañoo am kilifa te dañ ko war a wuy ci déglu ko loolu rek laa am looy wax boo amee looy laaj nga dolli ci. sa diggante ak Baye Cheikh Thioub ci anam yi ngeen daan dundee ban xale yi. kenn la nitu àjjana la dafa saayit foo ko gis ba ñu ngay jëkk a gis man coono bi ma ci rek boo ko gisee bàyyi ma ko dénkoon ñëw jox ma ko sama loxo comme ni ma defoon ci kii ni ma sama doom a ngi nii ëllëg yow man xiyaam dinaa la laaj noo ko éduqué woon kon métier baax na mais yar baax na àllarba la ñëw sama atelier ni ma damaa bëgg a def ci sa surgo bi loo xam ni dama lay tàggu donte dafa nekkaat ci tafa parce que maa ko yëkkatiwaat jox ko magam mu ne ci sama ginnaaw kon ba léegi responsable juguma yàlla dogal àllarba la ñëw sama atelier moom bil papam ni ma bàyyi Cheikh mi dama la cee bëgg a ñaan tuuti rek ma wutal ko permis ma ne ko loolu koy baax na àllarba liggéey na ci benn moteur monté moteur boo xam ne autorité bu nekk ci mairie bi ma nuyu au passage monsieur le maire Daouda Ndiaye def na ci actu yu rafet te dinañ ci dikk parce que ku la defal nga wax ko sëñ Abdoulaye moo ne waxoon man ku ma defalul dara du ma la waxal dara monté na moteuru kanute wàcc woor moom wàcc woor monté ba pare moteur bi sax pareegul ñëw ba ci buntu atelier taxaw ñu dégg ni police mi ngi def intervention ci casque Orange Money buy tàkk ci buntu église bi boo ko passé tuuti dugg ci mbeddu maire bi li may wax damay geganoo sama bàmmeel parce que càngaayu xale bi maa ko jënd maa ci def li ci war lépp parce que li ngeen doon dégg tout le temps ñu naan Baye Fall bi ci réseaux sociaux tey lay mu naan bàqee càngaay mission baa ngi nii xañ na maa arrêté nag mbir mi maa arrêté parce que guerre la woon benn auto police moo ñëw intervention ci commune Daouda Ndiaye monsieur le maire Orange Money di lakk pour ñu leeral askan wi ñëw fii dañ koo jar dama naroon a tënk mais damaa bëgg porte combat bi ba nga xam ne dossier Adji Sarr Sonko bii ko gën a taxaw duñ atte Sonko mukk te attewul sama dossier oto bi ñu ni mi ngi ñëw ma daal di woo xale yi tëj leen sama gaaraas bi oto bi ñëwee maa ngi taxaw ñi ci àndoon xam nañ ma te oto bi may romb éléments yi dañuy dox ànd ak oto bi dox ma ba ànd ak man à 100 mètres matu ko sax ñu doog a dugg seen oto kon ñoom y a quelque chose dedans parce que ñi jóge essence ba jiital oto police te ànd ak moom ñu ne intervention la ñuy dem ñuy dox ba tolloog sama atelier doog a dugg ci oto bi chauffeur bi joggi accélérateur bi di fay lu tolloog buntu kër sër dem fay ba pare ma leen di xool ni xale yi génn leen ñibbi comme da ngeen a woori xale yi génn ma taxaw ak ñoom matul 10 personnes matul 20 du rassemblement du manifestation mu dem fay kees ko Orange Money bi ba pare ma séen ko muy ñëw bi muy ñëw ñu armé wu ndekete bi ñëwee ba tolloog ñun billaahi wallaahi wa taalaahi bisu tey bii di jomb kenn te kuy atte na nga atte lu la leer kuy atte na nga atte lu la leer parce que atte bu ëllëg la oto bi ñëw ba tolloog ñun génne mété ci fenêtre giri bi kii day dépanner oto bi man mii damay dépanner oto bi xam nañ oto bi yëmbal commune yëmbal nord la mu déew ba fi vidéo yaa ngi fi parce que lu ni fànn kenn du ko jeex du montage du dara xale ya ko filmé mu ñëw ba tolloog ñun génne mété bi ci giri ratatatatatata 3 coups benn bee rey booy bi fekk avant muy agsi ci booy bi dóor na benn deuxième bi dal booy bi troisième bi man nii la ma rombe jaar ci sama diggante ak Modou Fall ak Pape Dieng benn téyër beneen bal bi dal ci zang yi romb Amadou Alima Ndion bi yaa cuun la tudd xaw ma ki am tub bi fii parce que man dama joxe lu leer parce que damaa xam ni mën naa am ma dee tey damaa waaj ba pare man nga xam naa ne mission baa ngi mat na ku yaakaar ne da ngay jël sama bakkan nax nga sa bopp parce que ki ma yenn yoon may matale mission bi woowaat na ma mu ñëw ba tolloog man laa la wax saqi troisième coup fii la jaar ci man kon kooku am na intention nan wax dëgg yàlla tax qu'est-ce qu'il y a dedans lu xew ku ñu yónni lu xew wóoratul on est dans un pays dans ak lu waral dóor bal. ak lu waral dóor bal royal te manifestation amul de qu'est-ce que Orange Money bu ay booy 3 booy 4 yu jaar foofu yëngal rek gësam taal ko daw dugg mbedd Jolof benn autorité woote ni am na maire ngi lakk te or que demewul noonu sëñ bi bu ñu demee fee ba ci kanam yow mii yaa mën a jot li sama kàddu te dinañ liggéey giñ nekk ci Serigne Touba dossier bii Bara Ndoye nii moom a jàngal métier dossier bii ku yaakaar ne di nga ko naxasal nax nga sa bopp parce que xam nga lu tax dossier viol la woon viol da ngay tëdd mu jeex viol da ngay dem tëdd mu jeex bu dee am na laa wax parce que xam léegi nag li indi dossier bii ba ampleur bi am
léegi merci nag non damay question rek merci nag baat ku dee nooy def nu nuy def sa dossier ana avocat de peuple yi grand mission bi damay tënk rek pour ñu àgg dama ne mission bi dañuy wax ni xare borom a koy nettalil borom xare ka daw dàqul ka dee dàqul xare borom a koy nettalil borom Serigne Touba ko sauvé te dinaa la ko woon après bu ñu àggee dinaa la woon ki sauvé xare bi. jërëjëf kii moo ma jàngal sëñ Bara ñu ngi lay masaw yow di la jàllin bokk bëggoon am sa ñaari kàddu ci xale bi rek. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah waaw di sant yàlla rek di julli ci yonent bi di am métit lool nag di am itam naqar lool ci li nga xam ne moo dal ci suñu kaw waaye nag di sant yàlla mi ñu ko teg ndax lépp suñu borom la li may wax rek damay tënk rek comme ni mu ko waxee moom mu ndongo man maa ko jàngal métier man maay seen kilifa ñoom ñëpp man maay seen kilifa am naa nag lu ma métti lool am naa lu ma naqar itam lool waaye sant yàlla ndax xale bii dem nii tey demul ci ne da doon manifester wul bokkul ci kuy manifester yabalul kuy manifester dafa liggéey ba wàcc fekk ne moom mi ngi wooroon baayam moo ko jël jox ko mu dem jënd mburu ne day dem pour ndogu ci kër ga fi ñu taxaw ci buntu atelier bi yàlla dogal li muy dogal police fekk fa tiire bal mu dal ko foofu la yem muy doon nag lu metti lool wax ji daal mënuñu ko guddal sax waaw parce que daal suñu xol dafa xaw a fees daal mënuñu guddal daal wax ji daal ñi sant yàlla bu baax a baax daal